asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu siyaar mbokki taalibe yi tey nag ñu nekk fii ci Madinatul Munawwara ci lenn ci barab yi nga xam ne Cheikh Ibrahima dafay jaar ay ñeexintalam nekk ci liggéey bi moom liggéeyal Serigne Touba ak ngërëm bi moom sàmm am lu bare loo xam ne suñu borom da ko fay defal ñu fekk tey nag suñu bàyyi seen nag moom rek mu leeral jëmmi liggéey bi ak dikku Cheikh Ibrahima ak nekkam ndax day jëm joo xam ne ku ko xam rek jariñ la te lépp luy jariñ rek Sëñ Tuubaa boole na ak Cheikh Ibrahima kon nag tey ñëw nañ ci barab yi nga xam ne lan na ci loo xam ne lu mu dundal la ndax moom fu mu mës a ne rek fuy dund la fu muy defaree nit la kon ñu ànd ak suñu baay bi rek ñu leeral ñu barab bi ak jàkka ji ak kër gi incha allah. asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq te di leen baal àq waaw góor yàlla dangaa ñëw ci barab boo xam ne barab bi kat day bérébu maam Cheikh Ibrahima Fall muy pàkk bu tedd ñu ko wax Madinatul Munawwara ñu ngi nii nag ci biir jàkkay maam Cheikh Ibrahima Fall ji Madina la ko tudde jàkka ji la maam Cheikh Ibrahima Fall daan jullee ci ndigalul Sëñ Tuubaa ci li tàmbalee ci Korite ak Tabaski te di fi takk ab sëy te di fi jàng alxuraan ndax loolu la ko Sëñ Tuubaa waxoon yëkkati woon nag ay ñaan jox ko mu ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko defal jàkk sa buntu kër te di ci julli Korite ak Tabaski àndaarub suuf bii def ko fii ci jàkk bi ci des na nga ko def ci kër ba ca des nga def ko ca armeel benn bi mu def ko fii bi ci des mu def ko ci armeel yi ñu koy wax barsàq nga ko tudde nee na armeel yooyu kuñ fi xëy denc nga yenn ji àjjana kuñ fi gont denc nga fanaane àjjana maam Cheikh Fall moo ko rëdd tànkam ni mu rëdde jàkk bi ak tànkam rëdd kër gi ak tànkam jël beneen àndaar bi yóbbu ko Màkka looy lay def ko foofee daal ne kalimatu laa ilaaha illallaah du fi jóg waaw ñu jël ñaan googu def ko foofee pàkk bii ngeen yëg si nag dafa bokk ci pàkk yi nga xamante ni wax dëgg ni nga ko waxee rek day yokk rek ndax ci ay dóori ngeer la njëkk woon sàkkati gi tax sàkkatu xat séngi bërigo miir ak ardoise sëñ Ablaye Fall dara liggéey ko doon jàkk bu mucc ayib ba at moom sax sëñ Ablaye Mbàkke dafay dox ba yëg si naa rafet jàkk nii ngi rakk ndax xam na rakk yi ko fi bàyyam joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ndax da ko waxoon moom Sëñ Tuubaa di fi julli Korite ak Tabaski te di fi takk ab sëy te di fi jàng alxuraan moom xam na kon li nekk ci barab bi waaw mooy jàkk ji nag moom wax dëgg day barab boo xamante ni ku fi ñëw na nga sant seen borom ndax ku fi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwut mënoo fexe ba agsi waaw benn barab la boo xam ne dëkk ci dëkk bi sax taxul nga teg fi sa tànk te laajteel waa Njaaréem bari na ñoo xamante ni fi lañ juddoo fi lañ yaroo màgg nañ ba toll ni yow laaj leen ndax jàkkay maam Cheikh Ibrahima Fall bi mës nañ fee dugg wala dugg ñu nañ la ci wax lu wér ñu bari dinañ taxaw fa leen ne fii lay suñu tànk bi su fee teg maanaam kuñ nërta dimbale nag doo fi dikk muy barab bii ngay seen kër bii ngay seen mooy kër sëñ Ablaye Fall Ndar ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina fii ñu taxaw fi la daan toog di laaj 20 dërëm ak juróom-ñett ci liggéey bu jumaa yi Sëñ Tuubaa ji ba mu koy liggéey ci jamono yi Sëñ Fallu Mbàkke ak moom boo ko amut nga dem sa kër liñ ko yére yu mel ni li nga soxla jox ko mu jox ko ndaw li yóbbu ko gannaaw sa bu jaay ko indi ci ak yéen ba jumaa yi Sëñ Tuubaa jëlee yegg fii moo yëkkati fële kon daal mën nañ ne ñaareel ci fukk Cheikh Ibrahima mooy maanaam gën a mën a jéggi Sëñ Tuubaa ngir mën kaa liggéeyal dikkam ci njaareem waaw dañuy dégg woykat bi di wax ne sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram dootu daw bu dégg bëccëg ñam ne du ñëw ba Bàmba xëy sàkk tax kon daal li mu nekkee woon fa nga xam ne mooy Thiès ci Thiès Madina Fall daan yónnee xéwal yeeg addi yi bëgg lu gën a jéggi Sëñ Tuubaa sababoon na lu tax Cheikh Ibrahima ñëw sant fii ndax noonee nag la ko daan def xam nga ndogo yi Thiès la ko njëkk daan toog moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ko def ci bool ak ñaar ñu di ko teg ci saxaar gi muy wàcc ci gaarum Njaaréem bi taalibe yi yenu ko yóbbu ko fii ci kër Sëñ Tuubaa addiye yi mu ko daan yen ay taalibe ñu koy doxee foofu ba fii di ko yët sëriñ bi nag ab liggéeyam gën a mën a jege sëriñ bi moo tax moom maam Cheikh Ibrahima Fall gàddaayee Thiès ñëw Njaaréem keroog ba mu ñëwee ma nga wàcc kër Yelli Manel Fall daal ne nit de du jub ay bokkam di leen teg ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi daawul doxe noonu jàdd fa dal fa
yable dem leen wëral ma màkkaan yónni rakkam dañuy wax maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor ak sëñ Atumaan Diop borom congo ñuy wër ba maam Saliou gis fële sëñ Atumaan Diop gis fii ñu dellu gis ngeen ñu ne ko gis nañ koy Fall mu ne anam ñu ne ko ñu ngi fii rek mu ne jóg leen ñu seeti ko keroog ba ñu yëgsee mu ne ko Saliou fan la mu ne ko feere laa gis ñu yëg si mu ne ko foofu de mooy màkkatal mu karam màkka loolu la ngo ñu daal di yëg si Atumaan foo gis mu ne ko fii ci kanam ñuy dox ba yëg si fii mu ne ko fii de laa gis mu ne ko Medina ngi nii fii mooy Medinatu Munawwara fii nag la jàkka ji ne jàkka yi maam Cheikh Fall ji ngay dégg nga xam ne it ba it lañ fiy julli ñun Baay Fall di tàmbalee korite ak Tabaski aayu ñu fi nag kenn julli ndax néegu bi yàlla kenn du ko aaye julli waxkat yi yàq ñooy wax ca gannaaw naan jàkk ji kenn du fi julli jàkk ju dul julli amul fenn maam Cheikh Rahima Fall kenn gënu koo xam yàlla kenn gënu koo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn gënu koo xam li yàlla digle maam Cheikh Fall dafa am sañ-sañu boppam boo xamante ni li ko yàlla may mayu ko kenn te képp ku ko ci toppandoo ku dul moom da ngay jiit yàlla nag moo am li mu moom séddale ko kenn ku ci ne la nga soob mu jox la ko la ko soob mu jox la ko mu defal ko nag del julli korite ak Tabaski yàgg sa njaboot. te loolu sax daa mel ni day dugg ci li Cheikh Ibrahima naan ndax dégg naa dañ kaa laaj ndax Fall lan moo la tey julli te teelaa woon mu ne waxuma kenn bu mu julli waxuma kenn bu mu woor waaye saa borom moom moo ba mu ñëw ne mu Ibra Fall yow ak képp koo àndal ëllëg yombal xiyam amalu mu leen borom julli amalu mu leen borom koor gis nga ko bu ngeen ko defee tamit du mu leen ko fay te bu Cheikh Ibrahima amee jàkk nit ñi di wax ne ku fa dañuy aaye ko fa julli da ngaa xoolul jafe Tuuba ndax ba mu noppee sëñ Fallou Mbacke la ci gën a kawe Cheikh Ibrahima Fall la ko tuddee muy Lamp Fall te defe naa ne comme ni nga ko waxee Cheikh Abdoulaye ni nga ko daan waxee néewi rakka rafet jàkka néewi rakka kon foofu bëri rakka maanaam rafet jumaa moo fa am te la ca gën a kawe Cheikh Ibrahima lañ ko tuddee dëgg la te saa booy dugg Touba moom ngay jëkk seen booy génn Touba moom ngay mujj seen kon defe naa ne kuy wër ak julli ak matale xam ne Cheikh Ibrahima lu jiitaluñ ci ak dundam la waaye comme ni nga ko waxee ne mës nañ xibaar ak njébaloo mbay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Cheikh Bamba la moom raasi ko jox seen dëgg la liggéey ba mu doon liggéeyal sëñ Touba nag jullee koor da cee mun jot a ànd ndax saa borom da kaa wàcceel bokk ci may yi nga xam ne da koy may góor yàlla te nee na yéen boobu góor yàlla bu ñu ko mus a wan rek wane nga gannaaw man Cheikh Ibrahima maa ko jël ndax saa borom da cee boole woon ñaari mbir yoo xam ne doomu aadama da kaa ragal muy nangu tuuma ju du dëgg ak joxe moom ba tax na moo tax Cheikh Ibrahima naan luñ leen mën a tuumaan ni ngeen ko dégg moo tax melokaan wu mën a yor lu nit mën a yor bu defee ñaawteef ñu ne bàyyi xaal tuuma ju dëgg nag la wax kon day loo xam ne fu mu ko jëlee dafa sori moo tax mu naan mbooloo mu néew mi ma topp ci àdduna tax ku ne di wax te mbooloo ma toppoon ci malaaka yi mu ëpp fuuf ñu ma topp ci àdduna coow mosu faa jib ndax yàlla saa borom xam na ma te xam na ñu ma boole kon nag doomu aadama yi umpale buñ ko umpale moo ko war a wax te moom nee na man Cheikh loolu lu ñuy yëg la nee na doom néew ma ciy téere kenn ma jàng man dañ may yëg te lu ñuy yëg pour ko yëgalu boobu kon Cheikh la ku koy dund rek wala nga am dara looy yëg ci moom doo ko sikki sax boo di nga tudd waaw loolu day seereer rek li ngay wax ci diggante Cheikh la foofu nga dugg loolu nga wax lay dëggal maam Cheikh Rahima Fall sikki sàkk lay bañ ndax képp bu ko sikki sàkk da ngay perte Cheikh Ibrahima loolu lépp moo ko liggéey wax naa ne la jàkk joojee ca Touba ba muy di pàkk maam Cheikh Rahima Fall moo ko daan gor ba foofu taxaw tey jii fii ñu taxaw nag tey ci jàkk jii sëñ Ablaye Fall Ndar dafa daan toog di laaj ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ngir ñu di ko defaree jumaa yi Touba jële ku ko amul nga dem sa kër indil ko ay yére yu mel ni yii ngeen sol jox ko mu woo ndaw li yóbbu ko ca marché Ndoumbé Diop jaay ko indilaat ko addiyee ji ba jumaa yi Touba jële yegg Cheikh Ibra kenn mënu koo dindi ci lislaam Lamp Fall moom mi ngay dégg nga xam ne moom lañ tuddee maam Cheikh Rahima Fall Baal Mouride bi ci liggéeyub sëñ Ablaye Fall Ndar la noppee ci loxoom sëñ Ablaye Fall Ndar nag doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la jamononteeg Serigne Fallilu Mbàkke demoon géer ba ñibbisi topp ci Serigne Fallilu Fall taawu maam Cheikh Ibrahima Fall amaan na nag jeneen rek ñu koy wax maam Roqaya Fall Serigne Ablaye Fall Ndar moomu nag ab liggéeyam moo liggéey jumaa yi Touba jee ba mu yegg jébbal caabi yi Sëriñ Fàllu Mbàkke
soror bi moo tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. keroog la sëñ Fallu di teg ab junni te naan ko xam lii nu mu tudd soror bi kenn ku ci ne di wax la nekk sam xel di juyeeg la sëñ Fallu bëgg ba mu noppi la ne sama junni day lékkul jëlaat ab junni mu dugal ci poos daal ne bàyyi Cheikh Ibra Fall ngokk moo ne du ma fàtte daal ne Ablaay mu ne ko Mbàkke muy sëñ Ablaay Fall Ndar mu ne ko yéegal ci kaw waaye tiim ñëpp suñ ñëpp keroog la sëñ Ablaay yéeg ci kaw soror bi ànd ak sëñ Lamine Diop Dagana ñoo ñëw ko gunge ca soror ba mu yegg lamp bay tàkk ci biir nag sëñ Ablaay Fall Ndar ko tuddee lamp Fall keroog ba mu yéegee ba yegg comme nii ñu jàkkaaru lamp bi ne ne jàkk lamp Fall waay soror bi moo tudd maam Serigne Fall waaye lamp bi tàkk ci biir jumaa ji ci biir soror bi moo tudd lamp Fall kooku ci gémmiñu sëñ Ablaay Fall Ndar la génne kàddu googu léegi nag dafa dem ba boo jubee Touba rek da nga naan lamp Fall a ngi nële ñoom jël nañ lépp rek maasale lamp boobu bi sëñ Saaliw ajee wuy ji suñ borom ci jamono jooju ngelaw dafaa dugg buur ko daane ko ci biir tàkkatu techniciens yi jiim nañ électricien bu ne woon nañ la mënuñ ci lampe bi dara benn taalib sëñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar di cunni di yem ba yem ci daal leen kii de mën naa koo defar waaye Ndar Fall rek laa koy defaree kër sëñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar dal ni wërëñ woon leen gannaaw gaa yi jiim mënuñ ci dara ba mujj ne ki fi jaaroon de moom de seenub déguisement sax la sol waaw teñ ko faa yóbbu ñëw fi sëñ bi ca Touba Jannatul Mahwa kër sëñ Mourou Abdoulaye Fall fekk sëñ Mourou Abdoulaye wax ko mu ne kooku ñu ne kooku di diw la mu ne dem leen wooyu ko ñu wooyu ko mu ñëw keroog lampe ba lañ wekk indi ko mu necce ba lampe bi na ray tàkk mu daal ciy teg loxoom moom sëñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar photo wu ci daal ne photo bi kan na ci ñëpp am ndax am ci kan moo gën am téeméeri junni sa poos kon maam Cheikh Ibra Fall dafa sori ci diine maam Cheikh Ibra Fall dafa sori ci lislaam maam Cheikh Ibra Fall dafa am lu kenn amul jumaayam ji nag ngeen yëg si ñu bari fooguñu woon ne Cheikh Ibra am na jàkk yu taxaw ci kaw suuf kay maam Cheikh Ibra Fall dane sëñ Bamba daa njëkk man maam Cheikh Ibra Fall maa mujj bala maa feeñ sëñ Bamba feeñ ba pare mi ngi nii waaye ba yàlla joxee Rasulullaay jumaa jox ko sëñ Tuubaa booba la ma ko jox bala maa feeñ nag sëñ Bamba feeñ ba nag ndax sëñ Bamba njëkk man maa mujj moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy kii feeñal sëñ Tuubaa jàkk ji nag wax dëgg jenn la ku sañoon ku xamoon li fi ne doo fi gëj waaw yéen ñi dox ba daanu si ak si ngeen laaj fa ñuy wax màkkaloo lay ci ndimbalul maam Cheikh Ibra Fall rek laay wax ak yéen leen wàcc leen ngeen siyaare ndax fii kat fii de la maam Cheikh Ibra Fall njëkk dëkk jóge fi door a dem màkkaloo lay gële waaw jàkk ji nag la daan jullee fi mu toll nii moo ko doon tànkam fii bu fi maam Cheikh Ibra Fall mosaane teg ab jëwam ci suuf leer gi day dem ba juróom-ñaareel bi suuf ba tas ci barab bi muy dóor a si sëñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar nee na su ko fi defee Korite Tabaski la ko fi defaat déwénee keroog wax jaman sax dama jàpp ba dafa mel ni dama nuuru suuf si waaw bu mënatuma si keroog dañ maa dimbale waaye siggi rek mënatuma ko rek nii damaa sëgg rek bu doon géej la damaa nuuru ngir fas yéene jot fa bël ba ne waaw barke si yàlla Fall xam ne maam Cheikh Ibra Fall kon nam daan jullee kenn mënu koo jullee waaw sëgg koo xam ne boo nee tegg sa jë ci suuf sag leer sar ba juróom-ñaari bi suuf ba tas ci barab bi kooku ku ko xamul rek moo koy xel yaat waaye nag maam Cheikh Ibra Fall moom ñëpp xam nañ ko waaw kenn umpaleetu yéen it yàlla na yàlla nangu ñaan yu ngeen si ñaan ci barke maam Cheikh Ibra Fall waaw nii rek yoon wi moom ñun dañuy dimbalee rek dañuy gindee rek waaw ndax ku xamul ñu xamal la dolli la ca la nga xamal ndax day tax sant nañ bu baax dolli am tey wax ne yàlla ëllëg du laaj ñi xamul woon dem laaj na ñi xamoon ndax ñu ngi doon xam waaw te ku xam dara ci Cheikh Ibra te mu ngi gis koo xam boo ko waxee mu gën a yokk ci moom gën a amul bëgg rek dimbalee ko ndax sëñ Tuubaa li wax ci Cheikh Ibra bëgg Cheikh Ibra rek doy na waa ju nekk boo xamee dara loo xam ci moom koy dimbalee jaar gis nga ko ndax dana bëgg leen Cheikh Ibra ndax li ma ko bëgg maa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma bëgg maa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg
bëgg gi mu bëgg waaw ndax fii tey ngeen ñëw juróom-ñaari yoon rek képp ku ko wër mel ni dem nga Màkka si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dugg avion muy jàkkay maam Serigne Fall njariñ li ci ne kenn mënu la wax ni mu toll fi mu toll nii boo toogoon ak diir baa nga agsi fukk fajar wala timis nii ngay seen ñu koy def ku ko wér mucc tawat bi na ci yow boo ñëwee wër ko sama borom sekki ko nit de sànni ci àll ñaan gooy ñaan bëgg mu nangu fii la ñaan gi gën a gaawe ak foo ko mën di ñaane julli gooy julli ak foo ko mën a julli te bëgg julli gi defe ne julli gi dana yegg balaa yegg fii lañ koy jaarale mu door a àgg fi seen borom su soo ko yëgee ak boo ko yëgul ak foo mën a ne li nekk fii nag bu ko ñëpp xamoon dañ koy njëkkante waaye nag bëgg fee agsi moo yombul dañ lay dimbale rek ndax njaareem gii tey bari na ñu fi yeewoo vidéo bi mën naa woon àdduna bépp boo leen laajoon ñi dugg ci jàkkay maam Cheikh Fall ji ci ñi fi juddoo nu mu toll dañ naan la man de bu ma juddoo ba léegi tëj bi si xam naa dañuy santaat rek di ci kàddu mën ngeen ko wër jëlaale ko dana am solo lool jërëjëf